Achi suuf tey ziar Mamboy nangul du ziar mam Defal no bax may no le Mam Seydi may no gara bëgg sun kay wax lolou ñepp yëkëti seen ñaari loxo joxoñ ko maam seydi rotna ci suuf tey ziar maam boy nangul nu ziar defal nu baax may nu le maam seydi may nu gara gamay teral dina mam seydi may nu gara ku sopp yont yalla isa do ma su gor ñi fi yow li bir na gañ fi raw mam yaay santaral bi ba fa Mam Seydi may nu gara Basir lay sa mam Ya de kalon sa mam yow Garanti won sa mabay May ñaan nga def ma sa Seri jalai sama Seri na Isa Tetel nu jego imam Rula Isa Ngatik nu yonu di jam Keparu madilah Mami Serigne Mor Mami Baye Deri Salay Mami Serigne Omar Lay ku ko sombeul ni ñu magal ko Baye Wade Sine Lay mi ni joy te no pegunu tetel nu jego imam Sine Lay samam nga tek nu yoon wu di jam ke paru ma yula mam seydi may nu gara sama waji ku ko soppane ni mu magal ko waji moy buntu ma di yula Sayyidina Isa Ku jaar fi yow rawalay Mam wanu mam bayla Mam Sayyidi may nu ngara Mam wanu mam bayla Mam Seydi may nu gara Mam Seydi wanal bopam bayam Mam Seydi may nu gara Naka fofu wax
mawalnu mambayla Mam Seydi Maynu Garam Mam Seydi Maynu Garam